ok asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di ziare di wax ne mbaxana mi mooy mbaxana Mawlana Seydi El Hadji Malick Ndao radiyallaahu mbaxana kuppu ndaam mi kuppu ndaam. Je prépare Fifi. yàlla xam na ko tey lañ doon defaat bagaasam yi ñu fi bàyyi ñu gisaale ko si. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di ziare di wax ne mbaxana mi mooy mbaxana Mawlana Seydi El Hadji Malick Ndao radiyallaahu Je prépare Fifi. kuppu ndaam maa ngi nii yàlla xam na ko tey lañ doon defaat bagaasam yi ñu fi bàyyi ñu gisaale ko si.